بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا ci ndigalul sëriñ Mor Fall muallimul Qur'an ci njaareem ci njiitul sëriñ Abo Guèye secrétaire généralu kuréel gi lëkkale dongay daara yi mës a jaar ca daara yi sëriñ Mor Fall njaareem sëriñ Aliou Badara Ndiaye yore kaddu mbooloo mi sëriñ Babacar Diouf coordinateur section Touba Baye Modou Guèye jëwriñu commission sociale dongo bu mës a jaar ci daara yi sëriñ Mor Fall njaareem ñoo am mbégte di leen yëgal bisub alquranul karim ba ñu baaxoo at mu jot ngir nemmeeku ji seen sëriñ siyaare ji seen sëriñ delloo ko njukkal sëriñ Mor Fall muallimul Qur'an jàpp ko alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 daaray Serigne Mor Fall njaareem kër gu mag ñi ngi koy yëgal bépp dongo bu mas a jaar ca daaray Serigne Mor Fall njaareem góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew ñi ngi soññ nag jëwriñ ñi section yi bëgg jëwriñ ju ci nekk soññ ñi mu jiite section yi nekk ci biir réew mi waa Dakar ci njiitu sëñ Modou Seck ak jëwriñam sëñ Aladji Tall waa section njaareem njiitu Serigne Mam Dam Lo ak ay jëwriñam Serigne Ngom Baye Fall Serigne Abdoulahad Sarr Serigne Modou Gaye waa section Taïf njiitul Serigne Baye Ndiaye Serigne Khadim Fall waa bitim réew jiital ca nag Serigne Khadim Kane jëwriñ yi nekk ci mbooleem région yi nekk ci biir Sénégal ci njiitul Serigne Moustapha Diop Goudiri Serigne Moustapha Seck waa Fouta Serigne Bassirou Fall waa Tamba Serigne Moustapha Diakhaté waa Kaolack donga yéen mas a jaar ci daaray Serigne Mor Fall njaareem ngir waajal bisub alquran ba ñu baaxoo at mu jot ak ziyaare ji seen Serigne ba nemmeeku ji ko delloo ko njukkal te ñu jàpp ko alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 daaray Serigne Mor Fall njaareem kër gu mag ngir waajal bis bu am solo boobu waa section bu Touba ñi ngi woote ab réunion samedi fukki fan ak juróom ñett ci weeru février 2023 bu ñu màggalee Kazu Rajab ba ca suba sa ma ngay amee Touba mosquée te penkub daaray Kamil kër Serigne Ndiogu Mbacké ñu ngi ci sàkku teewaayu mbooleem membre yi section Touba góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi soññee nag ci addiye yi bëgg képp kuy ñëw indaale ko koo xam ne da ngaa am ngant ba mënoo ñëw wala nga sori da ngay woote ci numéro téléphone yii am nañu Orange Money am nañu Wave Serigne Babacar Diouf 77 970 33 11 ku ci bëgg ay leeral Serigne Amdi Mbaye Touba marché Ocass 77 786 22 32 Serigne Aliou Badara Ndiaye 76 011 09 33 Serigne Fallou Dieng 77 813 46 41 bisub alquranul karim bu ñuy waajal ca njaareem kër Serigne Mor Fall muallimul Qur'an ñu jàpp ko alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février 2023 ñu ngi koy yëgal jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi wëlëre yi dëkkandoo yi ak am ci jàmm yi noo ngi ñaan ku teew ci bis ba laqi ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim ku la jàngal siyaar ko ak di ko màggal dana jur barke ak ngërëm ak i njëggal Serigne Mor Fall boole jàngale ak yar bëgg yàlla ak yeneen ba may na ko ab cër alquran nag ngëneel ya faw xana ab taw xéewalam dambe suuf si dun bi ba daj kaw yore ndaw yar ko yee ko teete ko bam xam diine ngor taalibeem nga doy na ci ay ndam Serigne Mor sa borom gërëm ko te may ko këri aljanna lum sosit ñu matal ko donga yi koy ziyaare nañ gudd fan wér texe fekk fee nu jëm te aaru ci ay lor la qualité fait la différence